jërë ngeen jëf mbokk internet yu baaxoo seetaan Sénégal web ñi ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal ñi ngi leen di ñaan ngeen di yokk di abonné wu rawatina ngeen di bës cloche notification bi. tey nag ci alxamis bi 16h di jot jàpp 18h accident bu metti moo am ci diggante Mbàkke ak Touba. ci diggante garage bu njëkk bi ak garage bu mujj bi benn Mbàkke Touba kat moo doon daw yeboon ay client bi mu yebee ay client di daw benn njaganjaay daal di koy galang ci la daal di laal frein këpp ba am ay clients yoo xam ne jotoon nañu ci nekk am nañ ay gaañu sàppoor ñëw na fexe leen a rawale lu mu gën a gaawee ci hôpital Matlaboul Fawzeyni waaye ba nii ñuy waxee génn kat nemmeeguñ ci kenn koo xam ne ñàkk na bakkanam waaye daal liñ jot a jot ci ay xibaar mooy ay gaañu yu métti am na ci ñi ñaan safoor si rek ñuy gën di daw ndànk rawatina événement yi di jub si ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñeen ñi nga xam ne yéen a ngi topp suñuy information ci Sénégal web